أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم internet Sangap TV officiel ñu ngi leen di nuyu bu baax. Sangap TV officiel moomeelu askan bi ñu ngi leen di présenté waat émission Nafar fii ci Guédiawaye Darou Rahmane 4 war fi dalal oustaz Mame Goor Gueye. oustaz Mame Goor Sangap TV mu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare yaag sa daara alquran ji ñu la fekk si fii. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والطابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokku waa Sangap TV ñu ngi leen nuyu di leen delloo nuyu itam tabaarakallaahu fii ci daara ji nga xam ne tey moom ngeen ñëw tey seet si ñu kon ñu ngi leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bismillah. macha allah mu mel ni fekk nañ la fi ngay jàngale ku ne daara rek xam na ne jàngale la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na talabal ilmi faradatun ala kulli muslimin wal muslimaat. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. mu fekk la fii ci daara ji ñu bëgg a xam Mame Goor fan la commencé njàng ba yegg si njàngale. tabaarakallaa bëggoon nañu xam ay jaar-jaaru Mame Goor Gueye oustaz Mame Goor. sëñ Mor ñu ngi lay nuyu de ziar ba tabaarakallaahu xam naa jaar-jaar fa tax ko am solo ndax itam bi ñu juddoo fi ñu juddoo muy suñu dëkk fee ci région Tambacounda bi mooy buñ fi naan Koumpentoum fa la ñu gane àdduna te itam foofu la ñu dooree njàng mi comme jàng dem ci école arabe yi rek dem jàng wàcc waaye nag loolu jàngum kër la da ngay dem jàng wàcc ñëw waaye nag daanaka jàng dëgg-dëgg nag bi ñu demee ba nam ma jàng nag dañoo toxal jëlee ñu foofu suñu dëkk indi ñu Kaolack mën nañoo Kaolack fa lañ dalee ndax bi ñëwee fa lañ tàmbaliwaatee téeri iji yi yàgguñu sax daanaka matu sax semaine parce que bi ñu fay ñëw xawoon naa xafar iji waaye bi ñu demee ba ci kanam rek ñu dalal ñu maa ngi fàttali ko sax baat bi nga xam ne moo nañ ma njëkkoon bindal ci muallimu xiraa bi yaa taayiran maa aj malak yaa buubulan maa asanak loolu moom mi ngi sama xel ba léegi après ca lañ toogee tuuti rek si lañ ma utal benn kaye daal di ma ci bindal Fatiha ma daal di commencé jàng foofu ci Kaolack ci sunu kër maam ku ñu naan Serigne Babacar Diop ci Saara Njugaare koñ bi nag moom moo ko tuddee woon Aynu Maaguy moom itam waa Saalum la waaye dafa jógeen Saalum moom itam du xeñtu xam-xam ba yàlla indi ko Kaolack mu mujj ne foofu muy dëkkuwaayam mbokk yi Saalum yëpp tabaarakallaahu ñëpp mujj ñëw ci moom di jànge ci moom loolu moo ñu yóbbu Kaolack ñu nekk fa jàng fa ba benn côté 97 ñu soog faa déplacé na dem Tiwaawoon nag fa lañ mujj a mot leen njàng yeeg luy lépp lañ ko mujj a defee fa tabaaraka ba yàlla dogal ñu dem ba far nekk Tiwaawoon benn yoon buñ fa jógee nag si lañ soog a ñëwaat fii nag daal di ñëw Ndakaaru fa tabaarakallaahu comme ni ñëpp ñëwee Ndakaaru rek ñëw rek ut loo am waaye nag ba si kanam ñu yëg ne nekkate lii daal du suñu jëf daal mooy dellu ci alxuraanu karim yi si lañu delluwaat ci njàng mi ba yàlla dogal ni ñu ñëwee ba samp daaru fii ci koñ bi ñu tuddee Daaru Rahmane 4 fa tabaarakallaahu mu métti woon lool waaye nag yàlla di ci jàpp rek fa tabaarakallaahu ba xëy mu mel nii ndax fii bërëbu mbalit loon ci kër yi nga xam ne dañu leen abandonné woon mooy ndox mi nangoon la am na jamono yoo xam ne boo fi ñëwoon sax dafa ñemee dugg bi fi njëkk a ñëw di fi jéem a def dara boobu mbalit maa ngi fi ndox maa ngi fi fas yeeg yu ni mel ñu nekk ceeg ak suñu moyen ak ñi ñuy jàppale fa tabaarakallaahu ñu ñi yu baax
ñii di ñu may suuf ñii di ñu jàppale ñii di ñu jëndali basan ñii jël suñu moyen bopp di ci delluwaat ba daara ji dem ba mel nii fa tabaarakallaahu incha allah ci gàttal rek ala sabil itisaar ndax lépp kenn mënu ko wax parce que li nga dund ay ati soo boogee def ko ci benn minute da nga bàyyi lu bari kon foo nga tënk ko rek waaw daara daal ci gàttal daal noonu lañ jaare rek ba yegg si fii rek incha allah donte nag si biir daara ji nag am na fu ñu jaar jàng fii loolu moom yeneen détail lay doon incha allah. waaw mu mel ni ba léegi itam rek tey lan nga bëgg a waxtaanee ak mbokk Sangal TV yu lay seetaan boo bëgg ngaa waxtaan ak ñun ci xam-xam. ana lan mooy importance su xam-xam. loolu itam bëggoon nañ nga xamale ko ak mbokk yi ñuy seetaan. waaw fa tabaarakallaahu mu nekk loo xam ne lu am solo la muy wàllu xam-xam ndax xam-xam mooy lépp maanaam tey xam-xam mooy tax doomu aadama mën a ràññeeku ci leneen wala ci keneen ndax jëmmi doomu aadama bi rek cadre la nii cadre bi rek moo mala bi ñoo ko bokkale li ki bind xar mi bind bëy bi moo bind jëmmi doomu aadama mu nekk cadre noonu léegi suñ demee ba doomu aadama nag ràññee ko nag am ngëneel ci mboolem binde fi dara may ko lu du xam-xam te xam-xam lu yàgg la ndax yàlla xam-xam la faral ndax boo gisee suñu borom mi naan shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu ulul ilmi qaam bil qist laa ilaha illa huwal azizul hakim suñu borom bi muy seedee nekkam gi di wane uluhiyam gi ci xam-xam la ko jaaree maanaam ginnaaw bi mu tuddee boppam ba pare ñem ca teg sës leen ci boppam mooy borom xam-xam yi kon loolu day na ngëneel ci borom xam-xam ni yàlla fàttewu leen teel na leen tudd fa tabaarakallaahu xam-xam mooy loo xam ne tey ci nga mën a toppee suñu borom tabaaraka wa taala waaye ne ci xam-xam nag ci nga mën a jokkee mbokk gi nga xam yàlla def ne nañ ko jokku waaye ci xam-xam nga ko mën a jokk ndax xam-xam moo lay jox importance wala njëriñu jokku mbokk ba tax tabaarakallaahu nga mën cee mën di ko def xam-xam ci ngay xamee lu dagan xamee ci lu xaraam dégg nga kon xam-xam mooy lépp rek te fa tabaarakallaahu bu fekkoon ne sa ruux dee na waaye li ko mën a dundalaat dekkalaat ba xam ne tey dina am solo mooy xam-xam te xam-xam mooy leer moom moo tax si borom aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarij minhaa maanaam ki am xam-xam ak ki amul xam-xam mi ngi mel ni ñaari jëmm rek bii di dund bii dee bii di dund mu ngi yëg bii dee yëgatul dara kon noonu la xam-xam mel xam-xam mooy loo xam ne tey lampe la boo xam ne lu mbir lu mu lëndëm lu mu nëbbu boo ko ci ñiitee rek daal di gis yoon woo daal di gis xam lan mooy dëgg-dëgg xam-xam fa tabaarakallaahu xam-xam ay tax nga mën a def ittisaaf anil masturaat wal mahmudaat xam-xam mooy tax bët bu set mu lay may loo xam ne tey daf lay xërtal ngay découvrir yeneen ndax soo xamul doo mën a découvrir leneen ka li lay may nga mën a découvrir leneen xam-xam donc moom moo la koy may moo tax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu taala anhu bi muy wax ci ngëneelu xam dafa ne taallamul ilma fa inna taallamuhu lillahi qasya wa talabuhu ibada wa mudarasatu tasbih wal baasu anhu jihad wa tahlimu sadaqa wa bazluhu li ahlihi qurba huwa al anisu fi lwuxda wa saabu fi lxalwa wa dalilu ala ddin wa tasayiru fi sarra wa darra wa naziru fi sarra wa darra wal wazir inda al igla wal xarib inda al qurba huwa manaaru sabilul janna yarfau llah bi aqwaman yajcalu fi lxayr saadatan wa qaada li yuxtada bihim yadullu ala al xayr texte bu gudd la boo xam ne tey ci xam-xam rek la koy wax waaye pour ñu ñëw ci wolofal bi comme ñi ñu saan dafa bëri ñoo xam ne mën nañ bañ a xam arab yi ñu tënk ko rek dafa wax ne na ngeen jàng xam-xam ndax soo jàngee te yàlla tax kooku day wane yow ragal nga yàlla moo tax Sewal Haaji Maalik radiyallaahu anhu daan wax ne doomu aadama bi suy jàng na jàng rek te yàlla tax ndax bu ki nga xam ne dafa jàng te yàlla tax rek fa tabaarakallaahu dina yàlla dina ko ci fay tey dina jëriñoo xam-xam ndax xam-xam moom ku koy def rek def ko rek te yàlla tax parce que dem loo ci def te defoo ko ngir yàlla rek du la jëriñ ta'allamu maa sihtum falam yanal ajral ali illa min saahibul amal kon jàng te yàlla tax bi am na ci solo moo tax mu ne ku jàng xam-xam ngir yàlla loolu day wane yow am nga ragal yàlla sàkku xam-xam di ko xëy di ko wëri loolu jaamu yàlla la nga di ko jàngale yaa ngi sàbbal suñu borom nga di ko gëstu kooku jihaad la nga di ko xamle yaa ngi saraxe nga xool ñi yeeyoo xam-xam nga dellowaa leen ko di leen ko yullil
kooku ba tey itam yaa ngi sàkku jege ci suñu borom xam-xam moo lay wéttali soo wéetee toog xam-xam rek moo la mën a wéttali te it mooy sa àndandoor fu kenn nekkul moom xam-xam moo lay dimbale ci sa diine wan la lan mooy diine xam-xam moo lay dimbale ci su neexee ak bu neexee bu naqaree da nga xam lan nan naka nga war a defee parce que àdduna ñaar rek moo fi nekk mën na neex mën na naqari su neexee nga xam-xam moo lay orienté ci naka nga war a mel waaye bu naqaree ba tey xam-xam moo la ci orienté wala naka nga mel xam-xam mooy ki nga xam ne moo lay jàppale foo xam ne te fa tabaaraka dem nga ba yëg ne ñi bàyyi nañ la abandonné le waaye saa soo am xam-xam rek da ngay am foo teg sa tànk nee na xam-xam mooy ki nga xam ne tey ñi lay jege ñëpp xam-xam moo la ci gën a jege ndax saa soo ko lambee daj ko mooy yoon wi nga xam ne wala mooy mandarga bi nga xam ne moo lay yóbbu ci aljanna xam-xam yàlla ne fekk famille boo xam ne kenn xamuloon waaye ñu am xam-xam rek ñu di leen tudd fu nekk fu ñuy tudd ñi rek ñoom lañ ci jiital te dara may na ko loolu xam-xam te bu ñu xool ci wàllu askan amaana dim am na nuñ meloon waaye xam-xam dina tax fa tabaarakallaa kenn ñematu tudd te doo leen njëkkee xam-xam ci nga mën a wéetale suñu borom ci nga ko mën a jaamoo ci nga ko mën a màggalee xam-xam ci la doomu aadama mën a sàmmoo ba mën a xam lii baax na ak lu baaxul waaye xam-xam ci nga mën a jokkee mbokk xam-xam moo jiitu jëf maanaam balaa ngay jëf da ngay xam kon bu fekkee ne tey xamoo nga bëgg a jëf mën nga jëf loo xam ne du baax xam-xam yàllaa koy jël xool ñi nga xam ne tey noral na leen ëllëg lu baax mu séddee leen ko ñi nga xam ne tey noruñ am ci moom ëllëg dara mu xañ leen ko kon ku yàlla def ci yow xam-xam rek war ngaa rafet njort ne am na lu suñu borom nar ci yow fa tabarak waaye ku mu nga xañ nag war ngaa tiit nag xam ne am na lu yàlla namm ci man ndax man yuridullahu bi xayran yufaqihu fi diin moo tax yéen salaam sallallahu alayhi wasallam waxee ko noonu te xam-xam mooy loo xam ne yàlla bi muy digal yéen Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour mu ñaan ko ndollante waxu ko ñaan ma dolli ma ci nangam wala dolli ma ci leneen waaye ci xam-xam la wax ne ko ñaan ma dollante wa qul rabbi zidni ilma xam-xam mooy loo xam ne tey fa tabarakallahu moo jar puukarewu moo jar tiitaru ndax alal boo ko puukarewoo mën naa jeex bu dee askan fa tabaarakallaahu boo duggee bi bàmmeel mu réer la yow laa fa maal wala banun waaye xam-xam moo jël tiitaroo fa tabaarakallaahu tey mooy ndono yonent yi nag yonent yi xam-xam la ñu fi bàyyi alayhim salaatu wasalaam yonent yi bàyyi fi alal bàyyi fi matériel boo xam ne leen doon kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga am xam-xam rek day mel ne yow am nga jël nga cër bu am doole ci ndono yonent yi xam-xam mooy des waaye alal lu mu bari yàgg dafay jeex moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu doomu aadama bi génnee àdduna jëfam yëpp day coupé ba mu mooy ñetti yooyu nag boole na ci xam-xam mooy saraxe boo xam ne mu ngi dox ci sa ginnaaw sarax boo xam ne tey yaa ko sosoon wala sarax boo xam ne sosoon nañu ko muy dox sa ginnaaw wala xam-xam bu ñuy jëriñoo wala doom ju baax joo xam ne mi ngi lay ñaanal kon xam-xam buñ ko toppee du jeex waaye xam-xam fa tabaarakallaahu li ci nekk ci ay ngëneel wane ne xam-xam mooy lépp fa tabaarakallaahu loolu lu am solo la lu jaadu la léegi na fa tabaarakallaahu ñu toog dégluwaal ne rek ndax itam comme ni ma ko waxee rek mën nañ fi nekk di ko wax di wax li nga xam ne tey noonu la xam-xam def ci doomu aadama fa tabaarakallaahu bismillah macha allah mu mel ni xam-xam da nga tudd ñaari xa lu waral ñaari xay waaw xa ak xamle wala xam ak jëfe wala xam ak xàmmee lan moo waral ñaari xay parce que xam-xam la ñuy wax da nga tudd ñaari xa loolu itam bëggoon nañ nga ñëwal ñu si waaw xam nga wolof day wax ne xam-xam tuddul xam-xam la tudd am tudd am la tudd maanaam tey xam-xam moo am ñoo yem loo ci bëgg mu yokk rek da nga koy joxewaat soo xasee ba xam da ngay xamle keneen soo xasee ba am da ngay fexe sa morom am dañ laa ne am yow da nga jël joxal keneen ko am yow dañ la xamal nga xam demaatal ci kee nga xamal ko su boobaa loolu mooy silsile bi nga xam ne mooy tax xam-xam di mën di dox ndax gis nga xam-xam moom Cheikh El Hadj Mal dafa ne man yatlubul uluma lil maadi yafur bi fadlillahi wa rasaadi fa yaa qasaara zaw ijtihaadi li yaxtawi lfadla min al ibaadi illa alladi lil amri wa nahyi talab laa lil hawa wa nafsi nayla rutab munawid al xaq muiz ad-diin mujtanib al ahwaay wal lain fa inna zaaka jaati bi qadri ma bihi yuqimu al amra ma nahi sama kon woo ne képp kuy sàkku xam-xam ut ko te yàlla tax ut ko ngir ëllëg naka ngay defaree sa ëllëg xam ne tey boo demee fa tabaarakallaa nga bokk ci ñi nga xam ne yàlla dina leen recevoir nga utal xam-xam ngir loolu soo ko defee ngir loolu da nga am ngëneelu yàlla
yàlla dina la orienté dina la jubante ci xam-xam xam nga kan moo perte mooy ki nga xam ne muy kurti di sonn dang te lu tax muy ut xam-xam ngir am buzz wala ngir am tur loolu moom soo ko defee fa tabarakallah day wane ne yaay perte nga ndax ni xam-xam toll waroo ko tourné waat di ko sottiwaat di ko jëmale ci doy di ndax buzz yeeg ak yu ni meleeg ak siw yeeg tudd nañ maag yooyu dafa ñàkk fayda tey day jeex waaye soo ut xam-xam ni xam-xam sellee jël ko rek jox ko suñu borom mu ne lu dul li ki nga xam ne tey dafa sàkku xam-xam ngir mën a digle ak tere comme tey yow de gis nga dëkk bi li ñuy def baaxul wala dëkk bi de ñu ngi sàggan ci lu baax nga ne naa jàng ngir mën ñëw defaraat suñu dëkk bi man orienté waat leen loolu bu fekkee loolu doo nga tax su boobaa digle boobu ak tere boobu yàlla la ciy fay ndax fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa yatafaqqahu fi din wala yundiru qawmahum idha rajaw ilayhim la'allahum yahzarun yàlla ne ana lan moo tee mbooloo mu nekk am ñu ci génne dem jàngi xam ñëw dellusiwaat jàngalaat ñi ñu fa bàyyi woon fa tabarakallah bu fekkee loolu doo nga tax nag nga def ko am na solo waaye xam-xam bu ko ut ngir sa bànneex bu ko ut ngir sa bakkan na nga ut xam-xam ngir dëgg mën a wéy na nga ut xam-xam ngir diine mën a tedd gën a mën a yokku tey na nga wëttandiku nag ci biir xam-xam sa bànneex wëttandiku saytaane mu iblis parce que itam loolu iblis benn buntam bu lambee fee mu tëju rek day lambaat feneen ci côté xam-xam mën nañ ñëw sax nga koy utte ngir yàlla mu fexe mën la ba gëm loola leneen nga am xam-xam nga yaakaar yaa gën ñëpp nga am xam-xam commencé tiitaru am xam-xam di diir mbagg sa borom di diir mbagg lu ne xam-xam mën na la yóbbu fu nekk ci su boobaa ci cadre boobu kon ci biir jàng xam-xam bi na nga moytuwaale yàlla musala ci soytaane fa tabaarakallaahu. waaw mel ni ku am xam-xam bi itam xam-xam mun na jur rëy comme ni nga ko waxee ni nga ko résumé rek. fa tabaarakallaahu ba yàqal borom. waaye ginnaaw loolu itam bëggoon nañoo xam ndax xam-xam moom dafa yem ci alxuraan ak fiq rek wala yan fànni xam-xam moo am. waaw xam-xam dafa yaatu ndax du benn xam-xam rek parce que loo gis rek war nga cee mën a am xam-xam loo gis rek war nga cee mën a am xam-xam ndax dañuy wax ne xam lu nekk moo gën réere ko naka nga ko war a xamee nag ci anam boo xamee tey islam du ko ŋàññi kon xam-xam dafa nekk lu yaatu tey maçon bi fa tabarakallah yow mi nga xamee doo maçon buy liggéey dina la yéem naka la war a mën a jëlee brique bi teglante ko xam nga da ci am xam-xam naka la ko mën a orienté ba tabax bi du daanu ba tabax bi brique yi tolloo brique bi njëkk bi ak ba mujj tolloo bi ci suuf ba ca kaw tolloo tabax bi nuuxluut fa tabaarakallaa loolu xam-xam moo koy maye ndax bu fekkoon tey da nga ñëw dañ jox la ciment jox lay fer ne aja tabaxal te yow amoo xam-xam da nga fa tabax boo xam ne dina dëng tabax boo xam ne sax bu paree wóorul dugg sax ndax ma ngaa dugg mu màmb sa kaw kon li waral loolu mooy ñàkk xam-xam kan su xam-xam amul rek dara du mën a wóor dara du mën a sotti ni nga ko nattee ne ci maçon bi noonu koy nattee ci menuisier bi tey boo jëlee sa alal sàggu ko ba mu dagaan la léegi nga bëgg a defar lu lal wala nga bëgg a defar lu ay photo yi foog nga xool koo xam ne tey am na xam-xam ci li muy def kon yow si jëmmi boobu sax boo waxul sax yow nangu nga ne xam-xam mooy lépp parce que doo jël sa alal dem jox ko menuisier boo xam ne xamul dara ne ko liggéeyal ma doo jël sa alal wa jël sa oto dem yóbbu si mécanicien ne ko defaral ma foofu yow li tax nga di ko jox ne ko liggéeyal ma da nga yëg ne kii de am na ci xam-xam ba ci médecin bi tey doo jël sa doom rek wala jël sa jëmmu nekk dama nga faj ma li tax nga yóbbu fa da ngaa gëm ne kii am na xam-xam li muy def mën na ko kon xam-xam mooy lépp fa tabaarakallaahu loo gis rek bëgg ca dugg rek wala nga bëgg a collaborer kooku ca métier bu mën a doon da ngay dem ba nangu ne kii de li muy def mën na ko am na ci xam-xam su boobaa nag nga soog a ñëw jox ko sa alal wala nga soog ko jox sa jëmm su boobaa nag mu def ci tasarrufaat bu def tasarrufaat day jëriñ kon xam-xam ci lépp la aju du xam-xamu diine rek yem ci ndax sa Haaji Maalik laa dafa ne xam-xam ñaar la xam-xam ñaar la mooy xam ci lu aju ci wàllu diine ak xam loo xam ne dafa aju ci wàllu jëmmu waaw xam lu aju ci wàllu diine ak xam loo xam ne dafa aju ci wàllu jëmmu léegi nag loolu buñ ñu aju xam-xam aju ci wàllu jëmmu rek day dox ci wàllu médecine ndax médecine xam-xam la seulement sariya dafa nekk xam-xam boo xam ne daf koo fonk lool ndax nit pour nga mën a def dara day fekk nga wér bu fekkee ne wér amul wala ñu sàggane faj mi su boobaa jafe-jafe mën na am kon tabaarakallaahu xam-xam mooy lépp rek mooy lépp fa tabaarakallaahu
waaw bu dee si xam-xamu diine bi itam foofu laa bëggoon a laaj rek mooy. ndax am na yeneen fànn yu ñu war a jàngale ci xam-xam yan fànn la maanaam alquran la ak fiq kese wala am na yeneen yoo xamante ni yu ñu war a gëstu la. waaw dafa am xam-xam yoo xam ne moom obligatoire wala farata la ñëpp xam ko mooy xam lu demee ni ki sa wàllu diine looñu tuddee ilmul xaal loo xam ne boo koy jàng rek da nga koy jëfandikuwaat ak yoo xam ne tey dafay xaar mën nga koo jàng waaye du chaque jour mu gaar si waaw yooyu nag du ñu forcé ñëpp nañ ko jàngi na am ñu taxaw jàngi ko waaye nag bu ñu nee ba yëg ne leen dëkk bi nag xam-xamoo mi bëgg a raar su boobaa nag day jar buur bi wala kilifa yi daal di forcé ay doomu aadama yóbbu la ñoom jàngi ji ko xam-xam bi nga xamee ne mooy farata boo xam ne tey kenn ku nekk war nga ko mën a xam te mooy lu aju sa wàllu diine diggante jàpp ñi kii yaa ngi foo toll yaa ngi jàpp kon war nga mën a xam naka la ñuy jàppee farata yak la ca aju diggante sunnaak yéen ñu sibak yéen ñu sopp yooyu war nga mën a xam ndax tey boo bëggee julli te njàpp ma baaxul du baax ndax julli mi ngi baaxee ci njàpp lu baax kon soo ñëwee bëggee julli te njàpp li te am lu manqué julli gi du mën a mat ndax comme njàpp bu ma tuddee njàpp nag tuddaal naa laab mooy dindi sobe ak yu ci aju yëpp yooyu ñoo tungam julli kon ko xam ko farata la ci yow xam lu mel ne ki julli xam lu mel ne ki woor ndax da ngay woor xam lu mel ne ki joxe azaka yooyu dafa nekk farata jaw dem màkk kazaalika nga xam farata ya ca aju kazaalika yooyu dafa nekk farata loo xam ne tey kenn ku nekk war nga mën a xam waaw yi ci des nag yi nga xamee nag tey mën ngaa dund ba dee daanaka doo ko def sax wala bu amee ku la ko defal wàcc na la xam ni ñuy rendeeg xam ni ñuy takkee sëyeeg ndax yooyu mën nañ ko bàyyi imaam yi yow nag lu gàtt moom sa doom moom war nga mën a xamal diggante tawhid wéetal yàlla naka la ñuy julleeg ay yi ci aju yooyu am ci xam-xam yoo xamee nag daanaka du jar a jàngati nag mooy yittewoo leme ko ilmu nujum mooy li demee ci wàllu biddiw yu ñu mel kooku jàng ko daanaka du ko tax am solo kay fenn rek loo xam ne tey loo xam ne mën nañ ci xamee penku comme dañuy julli te foofu ñu xam penku bi ñu xam lu ci biddiw sàng mu taxawee fee mi ngi wane fii mooy penku loolu mën na nekk ndax biir xam-xamu ilmu nujum nit ki mën na ko topp ba xam ne tey dëkk bi dina taw wala du taw mën na ko topp ba xam ne tey dina tàng wala du tàng mën na ko topp ba xam ne tey musiba di am musiba di am léegi nag su boobaa nag bu fekkee yàlla dafa ci benn yow tawhid mën ngaa topp ba pare nga ne tey de comme dëkk bee taw xaaral ma daw dem beneen dëkk tey bañ a tooy waaye fii dina tàng xaaral ma dem beneen dëkk su boobaa nag bu fekkee ne ci anam boobu la nag su boobaa jàng ilmu nujum day xaraam moo tax Seex Alxaaji Maalik ne taalluma ilmu nujum qul xaraam wa fi timaami ilmi fawtul maraam lu tax inal huruba min godaa illahi laysa bi mumkinin ajana wallahi kana illa alladi yoxrabu minhu qibla maa salaati ilmu fil xilla waaw bu dee loo xamee daal xamee ci julli xamee ci waxtu julli moom dagan na fa tabaarakallaahu ci yéen am na ci xeet xam-xam yoo xam ne da lay jural ay dàgg sante mu tuddee ilmul jadal yooyu mag ñi fa tabaarakallaahu daaw ci sonn mag ñi dañuy sonn xam-xam boo xam ne am na leen njëriñ yéen dugg ci yenn philosophie yi lu dul loo xam ne da koy jàng ngir mën a dàggante yeneen philosophie yi nga xam ne dañuy ñëw song islam ñu ut ñoo xam ne dañ leen ut spécial rek tege leen côté bee waaw pour ñoom bu ñëwee ñu mën a jaamaarloo ñoom fa tabaarakallaahu waaye à part yi ci des yëpp nag mën na toog daal xaar ñu jàng xam-xam yi nga xam ne tey mooy xam-xam yi ñu mën a amee njëriñ fa tabaarakallaahu waaw mu mel ni itam xam-xam ñëw nañ ñu ne borom xam-xam yëpp alku nañ lu dul ñi nga xam ne dañuy jëfee lan mooy sanction ki nga xam ne dafa xam ba pare te jëfeewul lan mooy sanction xam nga dañoo wax ne borom xam-xam yëpp maanaam ñi ñëpp alku nañu ba mu mooy borom xam-xam yi borom xam-xam yëpp alku nañ ba mu mooy woy jëfe yi woy jëfe yëpp alku nañ ba mu mooy woy sellal ñi même ñi sellal ñu ngi ci danger waaw ñi sellal ñu ngi ci danger parce que li ñu nekk mooy loolu dégg nga kon nga yëg ne kan bi mujj mu am solo mooy jàng sellal ko soo jàngee sellal rek fa tabaarakallaahu yàlla mën na la musal xam nga Seex Alxaaji Maalik dafa tënk borom xam-xam yi wan ne xeetu borom xam-xam yi wóorut ñu ko maro bana ban la mu ne min ulamaai qaawuni al irfaani wa man bima alima ka sultaani wa jaalu alxadis wal garaibi li surafa wala wayl maaribi wa naasimu li nafsihi yufni alqata wa man ila alyahudi yanqulu alquta li yaxtawi kalaamu ihtizaara bi ilmi likay yasira siytuhu maaluma wa mucjibun fi waadihi yucannif wa inna xawaasu gayri yahnif
kooku nag wa maskanu awwali fil bayaani arubatu ula min niiraani wa hakada rutabu intihaa'i aadana min tilka zulbahaay dafa wax ne gis nga ci borom xam-xam yi dafa am ay xeeti borom xam-xam yoo xam ne dañoo am ñoo xam ne dañoo jàng pare denc seen xam-xam baaxul am na ñoo xam ne dañoo jàng pare def seen bopp comme ay buur bu baaxul am na ñoo xam ne dañoo jàng pare samp seen bopp ñoom dañoo jàngale pour leeral ñoom ñooy nekk di orienté doomu aadama loolu lañ si jublu am ñoo xam ne dañoo jàng ngir mën a tuuxu dem ci tubaab yi ñu ne diw de borom alal la marabu yaa ngoo ak ñi dem ci tubaab yi dem ci politiciens yi ñi leen jox alal ak ki nga xam ne tey dafa jàng xam-xam ba pare ngir am tur ak ki nga xam ne dafa jàng di waare waaye keneen ku ko waar moom mu gis boppam léegi nag Maodo ne ñoo ñëpp kenn baaxlewu ci ki njëkk martab bi gën a kawe bi ci safara mooy gën a méttile ci safara ka ca topp ca ka ca topp ca kon kuy jàng da ngay jàng ngir yàlla te it boo jàngul ngir yàlla loo ci mën a am fayu yàlla bu fekkee da nga bëri xam-xam ba pare te jëfandikoo dafa mel ni rek lu ne nga ut ko jumtukaay bu ne nga ut ko ba pare nga dem ci da nga mel ni ku ut jumtukaay boo ne te jëriñu la dara kooku dafa mel ni rek nga dem ba sa bopp ba si digg géej rek nga sànni sa bopp wala takun mukassiral alaati wa baado tamilu daati ne takun kaman gara mukassiral yukassiral xujaj ale fazaru min a bahri lujaj kan xam-xam daal jàng jëfe daal moom daal moo am solo fa tabarakallahu macha allah fa tabarakallahu mel ni kon liñ ñu cëriloon ci waxtu mat na looy tàggatoo ak mbokki jullit yi ak ñi ñuy seetaan ak mbokki Sangam TV yi ñuy seetaan ak yan consigne ngay joxe ñi nga xam ne nii tey ñu ngi toll ci sàkku xam-xam yan consigne ngay leen di jox fa tabarakallahu li ñuy tàggatoo mbokk yi rek mooy dénkaane li nga xam ne moom laa la dénkoon yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dénkoon ko ñu baax ñi rek fa tabaarakallaahu mooy nu wéetal ko jaamu ko loolu moom la ñuy dénkaane sàkku xam-xam ndax dafa nekk loo xam ne farata la ci képp ku mën a doon minal mahdi ilal lahdi ngant nag du am fekk yaa ngi am wér rek am xel rek amatoo ngant jàng parce que loo bëgg a layee rek ba ñàkkaa jàng rek am na ku ci toll te jàngi woon ndax am na ci mag moo xam ne am na juróom-ñett fukki at soog a dem la jàngi am na ci koo xam ne dafa ñàkkoon dem jàngi waaw te yooyu yëpp boo dem ci xantara mu dina ko leeralal kon loo teg rek bu ko layee rek bu dee liggéey la am ñu la dàqoon liggéey foofu jàng nañ bu dee ñàkk jot la am ñu la gën a ëpp jot ñu la xam ne ñoo gën a xatle te jàng nañu bu dee wér mage la mag mun am 80 ans ba fa la am lépp dem jàngi kan tabaarakallaahu kan lay mënta am moom daal leen doo mooy layu ñàkk a jàng ñu ki amul xel ñu ne kii dof la wa ñu ne li ñuy tàggatoo rek mooy fa tabaarakallaahu ñaanal Sangam bi Sangam TV officiel ñaanal ko yal na yàlla yëkkati ko yàlla barkeel liggéey bi ba ñoo xam niñ ko bëggee yal na yàlla defal lu kawe seen njortu fa tabaarakallaahu di leen sant di sant Mor Touré fa tabaarakallaahu ndax ñoo bokkoon daar ja ca Tiwaawoon macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm di sant technicien bi muy sëñ Birahim Touré moom itam di ko ñaanal yàlla suñu borom yal na yàlla defal ko jàmm sant waa Sangam TV yëpp te di ñaan nag na gaa yëpp dem abonné ci Sangam TV waaw ndax loolu moo koy yokk na ñëpp dem abonné ci Sangam TV ñu jàpp ci liggéey bi mu dem incha allahu yal na yàlla barkeel bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax rek nañ gën a góorgóorluwaat ndax réew mi fu mu toll nii bëri na jafe-jafe jikko yi yàqu nañu waaye nag nañu góorgóorlu jéem a uti xam-xam rek xam-xam bi daal buñ ko jàngee fa tabaarakallaahu lépp dina baaxaat boo gisee tey lu bari di xew ñàkkaa xam la te itam ñàkkaa xam la nag da nga gis même ku xam sax doxalee neneen ba tey dem dafa ñàkkaa xam waaw dafa ñàkkaa xam ndax boo xamee dëgg xam-xam du wëlbatiku fa tabaarakallaahu kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon seen émission nafar fii si Guédiawaye Daaru Rahman ci daaray Maam Ngor Gueye daaray Nourou Anwar ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen émission incha allahu taala xam naa ne Maam Ngor dinañ ñëwaat ak yow ci beneen émission si kàttanu yàlla dafa mel ni am na benn kii boo junj sax muy wàllu jukko loolu itam incha allah nga préparé ko dinañ fi dellusiwaat incha allah waxtaan ceeg yow ci mbokk yi Sangam TV officiel yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci émission nafar rek mën nga jaar ci numéro bi 77
951 55 18 wala nga jaar ci 77 579 98 59 ñu bokk liggéey bi rek émission nafar ci Sangap TV officiel moom la askan bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.